Ça va, chérie, na comment? Yaa Ni sant bu baax, tapoté le live bi ñi may signaler dé. ngi dafa am anu bu bëgg jàll dañ ma arnaqué Ku la arnaqué? ma arnaqué foofu la nekk man maa ngi Europe Bul tuddu turam dé. waaw dama amoon problème pour defar sama kayitu judd léegi ma wax sama tante bi pour mu dem fa ma envoyé sama photo carte d'identité ak yëpp pour mu dem fa wutali ma sama kayitu judd bi mu demee moom tamit amul connexion amul dara léegi kooku ne ko jox ma numéro ma après nga woo ko fii nga wut ko nga laaj ko lan la soxla léegi mu ko joxee sama numéro mu xam ni man maa ngi Europe mu jël sama numéro mu wax ma mu ne ma kayitu judd 15 000 laa koy génnee. Soo ko jëlee 200 dong la. waaw mu ne ma 15 000 laa koy génnee mu ne ma ma ne ko 15 000 léegi ma laaj ki may defaral sama document yi mu ne ma 15 000 mu ne ma loolu munul nekk kooku la ma ne moo xum moom léegi mu ne ma moom sax bul ma ne 5 000 baax na sax nga ne waaw 5 000 moom ci mu d' accord daa ne 5 000 bi baax na. léegi pour moom mu defal ma sama kayitu judd bi te da koy génne kase. waaw léegi bi mu ko defaree mu ne ma après nga jël si ko jeudi. jeudi ba léegi maa ngi koy woo jëluma. fan la nekk. Touba. Touba ban mairie la. bu Mbacké bu Touba bu fii nu tëddi garage da ngaa nekk. Dianatou waaw. non du Dianatou sax du Dianatou fee la arrondissement Ndam. ah bu Ndam bi. bu Ndam. xam nga ko xam nga turam. xam naa turam yor naa numéro am tamit. waaw boo wàccee yónnee ma numéro. waaw baax na. dina la yónnee say 5 000 te di nga lijjantewaat si kayit yónn dina la yónnee say 5 000 dégg nga. waaw parce que dama am ñu ma laaj ñu ne ma 500 kese lañ koy di moom mu dem arnaqué la. ay 300 200 la loolu kay xoolal maa chérie bu ci sonn. xam nga 5 000 francs du xaalis gaa waaye nit na da li ngay liggéey da nga koy teg si yoon. du dara moom ñaari fonction la am. da nga may yónnee numéro su ma paree ma woo ko ñu régler ko su ko mënul rek ma yàq seen deru mairie bu ko defee moom mu perte dis perte lese la ma defoon mairie ba sàcc sama kayitu judd yi laa leen di def rek. loolu moom sensibilisation la ci jàpp parce que du yoon. parce que 5 000 bi du dara ci man mais ni mu ko defee moo metti ca si. non parce que da dul dëgg mairie warul di sàcc loolu kay moom chéri moom mooy bëgg rek bu la mënee delloo say 5 000 mu delloo la ko. su la nee ko bëggatul kayit bi bul nangu sax jëlati kayit bi na la delloo say 5 000 ci jëmmam su la ko delloowul nag moom nga wax ma turu mairie bi rek. waaw baax na incha allah. baax ma ma ne mairie sawar naa si yéen parce que léegi jomaay dafa toog mairie bu tegul ci yoon dañ lay teg ci yoon arnaque moom jeex na si affaire de mairie. waaw man maa di sama numéro registre bi bañ ko coppatee jox ko keneen dama koo réglé ba mu mel ni montre yow xolal boo génnee si compte bi rek yow ne ma numéro am na la fay da lay fay ba mu neex. Badian loolu moom bari na fi non non c' est parce que doo leen dénoncé gis nga nit boo demee si yenn établissement yi ñu leen di dóor di leen corompre da ngeen di dénoncé waa lalita waa lalita lii la la nii. damay bàyyi bàyyi naa live laay photo ma bàyyi naa la. ay mati teel lalita man la ko may dem lalita loo def. mayu la ko man la ko may sëñ Saliou. gisoo sëñ Saliou lalita bu ñu sëñ Saliou la ko may de man yéen baadoo la ngeen di maye doo leen may kolaar. may yow bu ñu kolaar bi da ngaa bari wax buñ la mayul da ngay muñ. ah yow la yow la yow la la yow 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 la ma nekk doo fa amee yow. lalita la moo tax ngay may sëñ Saliou yow. ah yow tamit boo ma joxee rek mel na ni jox nga leen yow jox ma man nag jarul nga ñu jox dégg man moom boo maye may rek ngeen maye. déedéet yow da ngaa war a wax boo leen mayee rek mel nga ne may ma jaraaw may leen rek ñoom waaye lii may leen may ma astaghfirullah Mati ni nga mel baaxut. man mu fàjjal la nga xam nga moo la war a wax moom nga war a may bàyyi Serigne Saliou. jërëjëf Lalita yàlla na la yàlla fay. may ko déglu leen gis nga maire yi jamono jii maire yi boo leen dem mu leen a jéem a arnaquer di leen dóor ubbi leen seen xel yi ngeen nekk ay nit maire yi fi ñu toll ñemewuñu wax man ba ma sàjjalee maire yi Grand Dakar dañoo xëy dégg naa dàq fa ay employé yu bari. dama koo dégg nag aw ma ci lu ma leer parce que léegi ñemewuñu maire yi dañoo ragal parce que jomaay dafa toog te dafa ne jubal jubanti nit bu dem ci maire yi ñu def la luñ la warta def taalal sa caméra nga dénoncé boo xamee tur bi ne tur bi initial tur bi AD la wala AF maire tel sama xaalis bi nga ma door delloo ma ko nga dénoncé loolu mooy dëgg citoyen day xam dénoncé
man dama dénoncé dañ ma djigu wo ci sasi laaj ma sama numéro registre ancien numéro registre mané len soxlaatuma ko parce que dem na tribunal ba fay limay fay ba paré ñu né ma bo bëggé nga délo nga def requête manam délo sey keuy wa tribunal ñu ñu défal le keuy bu bess mané len bëggatuma sama numéro registre bëggatuma ko ndax nit tukki na ci ba paré kon nek len ay nit do len dëkk ci dëkk bi ñu jël seeni keuy dëkk seeni affaire di len door diko jox ay yenen doomi adama ngeen tok di sétane lool du yoon voilà Kumba ñëwal allô yow yaa ngi may déglu noonu ci live bi xam nga ni maa ngi live yaa ngay woo Kumba ñëwal ayen Kumba bi ubbil leen ko micro balaa ma koo lii waa maam Mata maam xaar nag ah maam Khadim la je pense yàlla baax oui chérie salaamaaleykum ñu ngi fi ça va Mati nuy naa leen di rafetlu sa live. Ñu ngi lay fay. Maa ngi déglu sa live tout temps di la suivre ngay wax nag lu am solo tey may nga suivre ko sensible. Allo. Da nga am anonyme anonyme. Waa dama am anonyme bu sensible. Lool va droit au but. Waa man Mati dafa am ku ma jege lool. Muy sëy. Jëkkër di sëy am ak waa ji ñaari doom. Léegi nag bi loolu amee. Xaaral chérie Apex Apex gisaa ñu mité la 30 secondes bi nga ñëwaat léegi mën commentaire li nga bind bu ko bindaat dee nga parce que ñun nekkuñu si yenn commentaire yi nga xam ne day yëkkati ay xol yooyu moom wax dëgg ku ci bëgg a wax da ngay dem taal sa vidéo nga toog nga xeex sa cause sa bopp mais pas nga ñëw nga ñëw si live léegi wax yoo xam ne ça ne se fait pas Mati tey tey otem ah ma chérie ma wax dëgg fa yàlla sama fidélité yaa ko gis man bi si moom. Ay ca bisimi laa Kumba. Léegi nag mi ngi seeg waa ji am ñu am ñaari doom Mati. Waaye waa ji nag bëgg na jabaram lool mi koy toppatoo wax dëgg yàlla ndax xam nga sëyu Sénégal dafa metti du lépp ngay mën des fois nga mën lii des fois du mën lii xale bi di ko muñal mais dañoo dem ba ci biir xale bu jigéen bi. Yaaya xale bu góor bi yaayam bëggul papaam ndekete bëggul ay mbokkam kenn bëggul te xale bu jigéen dafa sonn ci sëy bi ëpp na 6 ans ci sëy bi mi ngi muñ ba mu ko takkee ba léegi kër ndayam ak baayam la ko bàyyi néeg sax mënu ko ko wutal Mati xale bi di ko góor rek ñu naan ko muñal muy muñ ñu dem dem ba fan yi xale bu góor bi ñu takkal ko ñaareel xaaral ma dañoo xëy rek gis ci internet bi xale bi góor bi takk na sa connexion bi la ilaha illallah connexion bi baaxul maanaam yow boo su ma waxee da nga may dégg da nga may yéex a dégg mais yow soo waxee dañ lay dégg direct bu dee connexion da koy désactivé activé waat ko comprendre nga yéen man yéen a ngi koy dégg normal man dam day dagg ci man yéen a ngi koy dégg normal wala laay si man day mel ni genre cassette mi ngi wax mais boo wax ak moom du kii du day yéex a dégg retour bi mooy yéex ci bind sànq ne Mati tu es très hautaine maanaam dama arrogante am naa droit arrogante parce que man dama moom sama laaj teg samay réglement réglement yi ma teg si laaj bi ku ko mën a accepté da nga koy accepté ku ko acceptul nga gis sama arrogance parce que yéen Sénégalais da ngeen a bëgg ku leen raay di leen fon di leen naan waaw li ngeen wax dëgg la doon bëgg ku leen wax dëgg mais man du ma teg samay réglement kenn enfreindre ko ngeen bëgg ma neexal ko loolu mënul nekk ndax man maa moom sama bopp moom sama temps donc sama arrogance ak sama hautaine loolu mën la concerné concerné wul keneen yéen a ngi dégg ah léegi Kumba Kumba activé nga daa mel ni dégg yaa may dégg direct nii waaw waaw baax na léegi recommencé man dafa mel na kaset bu xos si yaa ngi dégg bu baax waaw waaw ñëwal waaw dama doon wax ma ne la fa am anonyme boo xamante ne dafa nekk cas bu critique nga ne waa ji dafa am jabar li ma xor xaar moo la fi ma yem ndax gars yi dafa mel ni ma ciy waa ji dafa am jabar nekkate papa ji du buggul yaa ji buggul léegi nga ne waa ji foofu laa yem après te papa ji dafa daan seeti jabaru doomam jabaru doom bi lu nekk la ko daan defal pour moom paa bi bëgg na ko di defal yaay ji lu ne di mun di góor góorlu bañ ko takkee ba tey ñu kër ndayam ak baayam ñu bàyyi saa yu ne néeg ñu ne ko waa bu demee kaas ñu ne ko waa mu ñëw dinañ la wutal foo nekk ñaanal rek ñu nekk ci nekk ci nekk ci ba ñaareelu doom judd ñu nekk ci nekk ci saa yu ñu waxee rek des fois da ngay wut location ba ñëw
la carte bancaire bi ni la jaar ak nele la jaar ni goor goor bu sa yo demé xam nga kër gu bari ay jigéen donte sey wo defa nga dem fa lu mu ta ñak mati so demé ñu lay indil ay problème mati lu nekk ñu yak lako mère bi dem banane goro bi bëggoma bëggo sama njabot daga bon do doomu sey ka daga ñu tax sama njabot ndax gis na ni doomu bu goor xej na bëgg na di topato ñu dem ba ci biir ñu xey à sa grande surprise mariage bu am mati 6 ans de plus ñaari doom juddu fa ka tak jabar muy xalé bu ndaw 30 ans dongo ka bay ko kër mbayam ak bayam muy dundu nakar gogul lool rek dafa metti mati nga jël xalé bi tok ñu gis ci internet jour bu mu takké deuxième femme dañu xey rek gis ci internet bi 20h ci goudi tak na deuxième femme xam nga adina légui dara mënatul na ndax internet ha jabar ji mu tak dafa siw jabar ji siwul mais xam nga fi jabaram dëkk aaw bi ak fi mu takké ak moom soranté wuñu ben secteur la ok légui nak xale bu jeune bi woon jëkkal ji ne ko yaw da nga am ndamay ñaarel ku goor ki ne ko waaw mu ne ko kon da nga takk mu ne ko waaw takk na sam papa moma ko takkal te dama for ci wéew bay ñu ne papa ji ba mu ñëwé dafa taxaw ne ko sey bi yal na daq benen sey ba nga fatte ko ko bil nga xir azim bañal nak xale bu jigen bi bañal rek wa kër xale bu jigen bi mati da di fay dem seti len nalen kom kom mën na bay ko benen na jël jabaram ak ay doon to len fu nek ñun ñok doon teen ñu té ñu am ful la très bien légui xéri na gaaw tuti légui ka bi non la démé légui waji nak fu toll ni néna dina wut location ñu tok diko xaar mais ba fu toll ni xamaguñu ka bi fan la situé ndax tak na légui benen femme légui pour mu joxé sax problème la pour nga gis ko sax problème la néna ma bëggoon nit ñi ñu indi sen contribution ndax Sénégal fu toll ñu tollu nañ fo xamni sa yi metti na dañ ci daj bari na ku wax lepp nek wax kat metti na mère yi ñi ngi tass sey mère yi ñi ngi tass sey ñiëkke yenn nit ñi ngi tass sey du ñëpp nak waxuma ñëpp parce que fo wax rek amna exception mais suñu bayiwo ñaan bëggante rek mati problème du am yenn ni mën nañ ko régler mati ko mu ñëw lu bëri nga am ak mom ñaari doom ñu xey def la ni mati lu nit nan la ko wara mëna dundé ndax dañu bëggoon sey bi tassu ñu wut mujj pour sey bi tass xalé bi toom ta mom jabar ji da ko tak bay ko seen kër yaay ma xartam yoral ko ko bëgg tok ci bi sey bi sey bi baana ma chérie waaw comme waji je sais pas mais dafa am luma remarqué mais comme sami xale bu jigen bi nenañ que na outal jabaram fu mu dëkk ak ay domam ñom nañ moy fofu non parce que nit tamit doko may jabar ba para diko ko yoral lool sans fait pas nit bu amé jabaram dafa wara jël ay responsabilité am su ko mënu yobu sen kër mu outal ko fu mu dëkk parce que lool moy yoon mais do tak sa jabar jox ko ay mbokam ñu yoral lako bare nga bëgg tak ñaarël lool sans fait pas lolu sans fait pas man gorou legui dama xamul sen xelé ay ndox mo ci nek wala sen xelé bant mo ci nek wala fer wala xawma béton ken comprendre mais nit dal mëno tak jabar famem yoral lako ba paré ngay dem di tak ñaare ci même koñ bi lolu mom sans fait pas xalé bu jigen na moy am fulam ak faydam nako outal fu mu dëkk force amul demal ma ñew nako outal fu mu dëkk lolu moy dëkk tay salé ñewal outal fu mu dëkk force rek mati Sénégal buñ doon def tay ni Maroc di def ngor ñu bari dinañ yaru ci walu yor jabar ñi wax ni ñi nek Maroc xam nañ ko Maroc xam na la may faré rek digeen ñepp naan kon dañ ko wara adapté Maroc bo amé aawo wara tak ñaarel dang manam pour nga tak dang koy wax saawo bi ben saawo da ci d'accord manam mom day am da ngay am sa accordu aw d'accord na wala d'accordul lolou muy ñaar ñettel bi moy ka ne ñaar aw bi ak ñaarel bi duñ fo ku fuñ dëkk kenn ku ci ne dang koy wutal fu mu dëkk manam da ngay wutal ki appartement bo ayé ci ki dem ki bo ayé ci ki dem ke nga xamne ñom ñaar duñ jotté bay duñ gisé bay xéxé wala ñuy laalé
Sénégal nak da ngay gis ko xamantene yoru deureup di dem wuti ñaari jabar yalla bam ne masna wa thulatha wa ruba'a wa in khiftum alla ta'dilu al 'adlu bobu ci walu dépense ci walu yorign ci walu lepp da ci am fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida bo demé ba mëno yar lool lepp jëwulen ngeen tak ben noppelé na mais amna ño xamantene dafa ñaw de trop dafa ñaw de trop man sama ñëmi bop woor na mané buma takké ben mënuma ko satisfaire ma bayyi fi nan dama yottu ji ñaar du ci dépasse bi du dépasse la ko ci ba xam amo connaissance maroc momu dem non maroc amna fa connaissance bu ngi am ngeen di bop na ci pays d'afrique yi ëpp divorce nak trop ño ëpp divorce ci pays d'afrique da ngay dégg sa ñu na le monde entier nombre de divorce yi am maroc amul fenen ginaaw ke num tedati ke num tedati way ba Malaisie am Malaisie moko apport mais Malaisie après sen ki wiñ defarat sen ni organiser waté sen ki Malaisie Maroc yow maté Abdourahmane yow esaduma la may jabar Abdourahmane xalé jigen nangu ñew sey Gambi xalé Gambi bax nañ jongoma nañ té nga ci tak rek ana Gambien bu bëgg tak Sénégalais digir Sénégal dañu bëri problème tay saaré jabar gis nga Malaisie yakarna buñ jëlon programme bi Malaisie tek ma num tedati lu bari ci walu fasame yoy non dina wagne ko malaji epone mo epone walu divorce ci aduna mais biñ demé bam yag ñom dañu taxaw laaj ni waaw divorce yu bari yi ñew ci terminal bi lan mo koy waral lan mo cause bi biñ demé ba nga xamantene xam nañ ko bi dañu uppi ay centre de formation nga xamné goor ak jigen buñ demé bay bëggandé ñom ñaar pour ñu mëna nek ci biir négu sey dañuy dem ci centre de formation ñu défa leen formation bo xamné da fay diré gën ga gatt 3 mois après nga am sa diplôme buy wone né yow kat mom paré nga pour dugg ci négu sey waaw kay mariable nga ñu soor lay jox sa diplôme nga xamné yow kat ah ma sha Allah diplôme bi ko la ko jox kat boko xasse am moy sa veut dire que man nga yor jabar parce que dañu toj sa xol gu jigeet et tout ça mais Sénégal amul lool Sénégal da ngay gis ko xamné kër bayam la dëkk né lay yotu ñaarël yow sa kër bay lo ci wuté yoto ñaarël yow sa aw yow fim dool da nga ko wara wutal kër gum dëkk di nga dëkk kër bay né da ngay wut ñaarël dédét kër bay du kër kenn ko ci lay sa kër moy sa kër ak salibaire yi maîtrise mariage yi mati ci kanam nombre en célibataire bi jël seigne salu nak kawar yow na so yaay ni célibataire da yaa gëna maîtriser maria bay seigne salu célibataire am gi nga japp diko yal yalé dina tak day yex rek way dina tak ah oustaz di nga tak jabar da 2023 2024 bi la rek tak sax mu jex tak bala jex sank tak ko no wala may jox ma chérie inshallah bom dal li famem wax na ngoy fofu nonu man dal man ben loi nak xawma dañu def pétition man mo pétition man nako li jënd damay dem wa femme chic nga xamni ay féministe do nga ñoo fa nek ñu ñaf suñu pétition bo xamni goor bu fassé di sa jabar sa salaire dañ koy nag force wala dañ lay fixé lo xamne donte amo le papier de mariage manam lolu Sénégal loi bo dañ ko wara tek parce que goor ñi dañuy fassé sen jabar yi fassé walé sen doom yi ñuy dagg sen xaaliss diko dox sen jabar yi sérieusement lolu buñ ko don def légui divorce yu bari wañé ko waye Sénégal manam tass de tekki be fass bi dafa amul ben waye kan mo yor téléphone am bi mati li ci gëna xorom mati mati li ci gëna xorom dama seigne sall moy kare amna ño xamne dañuy l'islam bu fekkon ci ne limu wax ne mom lañuy wax non lañuy fassé buñ ko téwon billahi kenn dootul fassé parce que dañuy gis ko xamne sene day fassé sox jabaram mu yor domam diko nampal mu bayiko ko ndayam ak bayam diko dundal ak di wax té l'islam dañ la yow bo fassé jigen mu yor dom manam yow jigen dang ko wara fay ndax dund gi manam nampal bi mi nampal dom ji waruko yow la war comme mom koy def yow damay fay jigen gi moy nampal sa dom far force ndax yow bo waxati jëlé oustad waxati fa yeen jigen ni ma len koy wax dag bu len nexé dag len ko partager len ko fep man mané jigen amul manam kenn exiger wu ko muy nampal domam bu amé dom bu ko defé nak mom lay neex te bu ko neexé itam ne jëkkeer ji ta nga may fay may nampal sa dom jigen bu amé dom dañ ko wara wutal ku koy nampal yaronnabi sallallahu alayhi wasallam bi koy wayu juram juré dañ ko wutal ku koy nampal muy halima bintu sa'diya jigen ci l'islam bu ko neexé jur dom ba topi dal dina ni sa jëkkeer ji bu mu fayu luma nampal sa dom ndax ba manam yow bi jigen ji amé dom kenjal ci sante ba jox du papa ja kon papa ja mom dom ja nañu bayyi suñu nek wa user ñewal user bi xemel